الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على نبي المصطفى وعلى آله وصحبه ومن والاه ñoo ngi nuyu mbokk yëpp te leen ziyaar di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq te defal leen ko kon audio bi day ñëw rek daal di eggale la ñu tàmbale woon ci topp benn par benn lëntal yi nga xam ne Modou Kaba mi ngi koy jéem a lëntal ni koy jéem a li muy jéem a lëntal la ndax la muy jéem a lëntal dafa leer nañ moo tax mënu ko lëntal xanaa kay da koy lëntal ci ñoom jadoon a lënt seen bopp wala ñi nga xam ne seen xol taasub moo ca nekk waaye koo xam ne topp dëgg rek moo la tax a jóg la muy lëntal moom gum naa ne du la yëngal kon li nga xam ne mooy tey ci lañ toll mooy audio bi muy waxee ci Abu Yazid al-Bistami bi sa jiitu mooy gis naa ko muy jéem a gàgganti mbokk mi ne kenn du wax al-Bistami la ñuy wax déedéet ñaareel dañ koy wax ndaxte aslu ba ci perse bastam la du bistam ci làkku arab lay ñëwee daal koy def kasra mu nekk bistami waaye ci aslu ba dëkk ba bastam la kon nit ko su ñëwee daal di koy askanele ci aslu lafdu ba na mu ñëwee ci beneen làkku bu du làkku arab loolu kenn dàqu ko kon moo tax ñaari yëpp wér moo tax soo demee ci perse ñoom li ñuy wax sax Bazid lañ ko wax Bazid al Bastami lañ koy wax ñoom Bazid al Bastami kon loolu amut lu ca nekk ab njuumte nekku ca ba sax ma gis ñu daal di koy affiché defu kasara bu leer ca baaba ngir jéem wane ne mbokk bi dafa juum foofu te juumte amu fa corrigé loolu mooy ak njuumte li nga xam ne mooy jàngat bi nga xam ne def na ko ci Abu Yazid al-Bistami gudd na lool mat na 1 heure waaye mën nañ ko tënk ci ay points yi nga xam ne moo lañ bëgg a tax leeral ko mooy lan mooy ne dafa bëgg a njëkk leeral ne kon li nga xam ne mooy aqidatu wahdatul wujud ki ko njëkk askanel al-Bistami mooy téere bi taqdis ashxaas booba jiitu ñu wane fii loolu wérut dafa wuteeg li nga xam ne mu am beneen ba ca topp mooy dafa jéem a wone fii ne li jubluwaay yoon nekkoon téere taqdis ashxaas ci indi Abu Yazid al-Bistami mooy ŋàññi ko mooy xas ko mooy def xukm ci moom loolu tam wuteeg la borom téere bi wax bu wuteeg li borom téere bi daal di def ba ca topp mooy mu jiima saxal ne Cheikh Islam Ibn Taymiyya rahimahullah dafay wax moom tamit sax ne nit ki wax subhaani wax yooyu nga xam ne ilhaad gu rëy la mu ne kon loolu Cheikh Islam Ibn Taymiyya sa wax dara nekku ca loolu dégg ab sos bu rëy jëmale ci Cheikh Islam Ibn Taymiyya beneen mbir ba mooy ci tamit ci waxam ji nii dafa bëggoon a dajji ay mbir far nag mu daal di ñëw sax dimbali ahlu sunna wal jamaa ndax feeñal la ci waxam ju bare bari ne ahlu sunna wal jamaa ñoo amuñu taqlid ñoom dañu topp kenn ñoom doon nañ jëm gëmloo nit ñi ne ahlu sunna wal jamaa ñoom dañuy topp Cheikh Islam Taymiyya wala Cheikh Islam Taymiyya mooy wax rek ñu daal di ñëw daal di koy topp jeex na kenn mus ko wax ci ginnaawam tey jii mu ñëw saxal fii ne kon Cheikh Islam Taymiyya day wax sax ay nongoom kon ñëw bañ a wuteeg moom xam koo pare wuteeg moom kon loolu dafa ñëw alhamdulilah seedal la li nga xam ne moo doxinu ahlu sunna wal jamaa amul kenn koo xam ne lépp lu mu wax rek jël ko loolu tamit dinañ ci ñëw beneen mbir bi tamit mooy ne li nga xam ne moom la waroon a wax ci mbir bi mooy li nga xam ne ñu askane Abu Yazid al-Bistami dañ ko askane ay wax yu doy waar loolu moo nekkoon wax ji waaye loolu moom da koo romb rek jàll te loolu rek moo nekkoon wax ji nga xam ne waroon na ko wax mooy ñëw indi ne ndax li ñu askanele taqdis ashxaas Abu Yazid al-Bistami ndax loolu lu wér la wala wérut nga ñëw ilmi yan daal di koy indi daan ne lii moo tax wérut waaye day ñëw ne rek daan ne wérut waaye ba muy ñëw di askanele lu baax ci Abu Yazid al-Bistami même chose la def rek mooy de la nit ñi wax rek la ñu wax ci téere ya te même téere ya muy wax ne même téere yi indi mbir yooyu nga xam ne mbir yu wuteeg diine la wuteeg sax xel ñoo indi wax yu baax yow muy wax loolu tamit moo tax tamit nañ ñoo ci mujjël ga sos gi mu sosa taqdis ashxaas daan na ci ñaari téere rek la jëfandiku ngir indi ay xam-xam wala indi boog ab tarjuma ci ki nga xam ne mooy Abu Yazid al-Bistami loolu nekk tam loo xam ne dara wéru ci kon suñu waxtaan bi ci noonu lañ koy toppale te benn par benn mën na ma fàtte point waaye su ma dee ba ci biir su ma ko fàttalikoo incha allah dinaa ko indi bi idnillahi subhanahu wa taala taqdis al ashxaas indi na ko ci référence mu nekk ab référence
soo delloo ci téere bi taqris ashxaas da ngay fekk ci page 482 ba day indi mabaxasu thalith al mabaxasu thalith da ko tax a jóg mooy indi ñi nga xam ne kam mi topp benn par benn seeni tur ka ca jiitu di abu yazid al bistami lam moo tax mu indi leen ci mabaxas bi daf koy indi mu leer nañ la moo ko tax a jóg nee na laysa al maqsuud min aqdi hada al mabaxas تناول جميع رؤوس الصوفية الدعاة إلى عقيدة الحلول والاتحاد بالدراسة المفصلة لتراجمهم نانا لي جبلو وايو مبحث بي نيكوت ne mooy indi mboolem njiit yi ci tasawuf ñi woote ci aqidatul hulul ittihad indi ko ci indin boobu dañ koy jàngat bu ñu détaillé ci seeni tarajum ci jàngat bu ñu détaillé kon dafa lay njëkk indi ne li tax a jug téere bi nekkut indi ay nit def seeni tarajum mu détaillé ko waaye déedéet loolu tax koo jug de mu ne wa innama aradna an naxtaara namazij min ba'd al afrad alladhina yumathiluna ummata hadhihi al aqaid fi usurihim wa kana lahum dawrun baridun fi ad-di'ayati laha wa nashriha bayna atba'ihim mu ne kon li tax a jug mooy daal di indi daal di tànn échantillon ci ñenn ci ñoom da nga xam ne ñoom ñoo doon représenté pas-pas bi ci seeni jamono te ñu amoon ci ab daawa wala bokk ci amoon ci ab ay prétention yoo xam ne yu tasoon la te ña nga xam ne ñoo leen doon topp kon la jiitu mooy mbir bi tarjuma taxu koo jóg te da koy def di ko dolli mooy ne doo téere boo xam ne radd moo ko jox tax a jóg bokkul ak téere boo xam ne tarjuma moo ko tax a jóg siyarul a'lam an-nubala la ko tax a jóg mooy tarjuma su indee ab nit day wax lépp lu mu xam ci moom moo xam lu baax la moo xam lu bon la day indi lépp loo xam ne aaju woon nañ ko ci nit ñi moom la ñuy wax ci français li nga xam ne mooy bibliographie nit ki su def bibliographie day indi lépp loo xam ne aju na ci moom ci détail ya waaye su doon bind beneen téere boo xam ne du poyo bibliographie su ko indee sax noonu comme ni ñuy dindee bibliographie critique yi littéraire suñu duñ koy critiquer ci nam ko bindee loolu ci bépp mbir la lii li ko tax a jóg mooy radd nekkut ñëw di def tarjuma ay nit loolu mooy bi jiitu rawatina nag mabaxas bii nii ci boppam ci téere radd bi am lu ko tax a jóg mooy indi échantillon bi nga xam ne ñoo xam ne woote nañu waxtaan wujud ana lii ak ne dafa war a indi ne wax na wax yu baax ana lii ne dafa war a wax foog rek mu daal di wax ne amoon na lu baax wala nit ku baax la fan la ko indi loolu mooy ba jiitu ba ca topp nag cheikh bi daal di ñëw ba tey leeral ne sax nag ba tey li ko tax a jug ci indi ñi du nekk xukm ci ñoom muy leeral loolu mu indi leneen loo xam ne kama dañu di ko sosal ci wax ji ne kama daf ñuy gëmloo ne dafa indi comme ci dafa indi woon ki nga xam ne mooy Abu Yazid al-Bistami pour def xukm ci moom daan ne lii la wala lële la mu leeral ko mu ne كما أني لابد أن ننبه هنا من جديد أنه ليس مقصود إصدار أحكام تخص الشخصيات المذكورة دون غيرها mu ne te foog nag mu daal di indiwaat leeral benn mbir attirer attention ci benn mbir bu mu defoon beesalaat ko moo ne sama jubluwaay nekkut indi ay atte yoo xam ne dafay ñëw aju ci nit ñi nga xam ne ñoom lañuy tudd ñoom lay tudd mooy ñeneen bal in ida kanat hunaka muhakama fa hiya muhakamatu li fikri nafsihi wa lil aqaidi nafsiha fekkee ne am na atte bu war a am la ñuy atte mooy lan mooy idéologie bi ci boppam la ñuy atte ci boppam mooy pas-pas ba ci na indee ba dem indi waxi Cheikh Islam Ibn Taymiyya rahimahullah bu ñëw di firnde la ko tax a jóg du nekkut ne mooy atte ci ndet ñi ci mabaxas bi loolu tax ko jóg waxi Cheikh Islam Ibn Taymiyya luy wax wal maqsuud huna raddu hadihi al aqwal wa bayanu al huda wa ad-dalal wa amma tawbatu man qaalaha wa mawtuhu ala al islam fa hada yarji ila al malik al allam fa inna allaha yaqbalu tawbata an ibadihi wa ya'fu an sayyi'at mu ne li nga xam mooy jubluwaay bi mooy radd mooy répliquer wax yi leeral li nga xam ne mooy dëgg ci li nga xam ne wala leeral nga mooy njub ci ak réer waaye li aju nag ci wàllu tuub
su fekkee ne wala boog ndax ki ko moom dee na ci lislaam mu ne loolu lay dellu ci kan ca yàlla subhanahu wa taala al malikul allam ndax yàlla subhanahu wa taala moom dafay nangul li nga xam ne mooy tuub ci jaamam ya di jëllale li nga xam ne mooy ñawteef yi ومن الممكنات أنه قد تاب جل أصحاب هذه المقالات والله تعالى غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب من نام sax ñi ëpp ci ñi wax yi mën naam sax tuub nañ waaye yàlla subhanahu wa taala moom day baale bakkaaya moom day nangu tuub ya nekk tamit ku tar mbugal kon naka la ki indi lii indi ko ci mabxas bi indi la taxaw juk mabxas bi indi ab nit nga ñëw taxaw naa noo dafa indi lii nga ñëw ne koy radd ci ni moom dafa ñen ki dafa bon wala boog du andiwul lu baaxam ndax la ko taxaw juk nekkuloon xukmu ca waaja waaye benn idéologie moo ko taxaw juk mu jàpp ne waaji dafa bokk ñu ko tas mu indi idéologie boobu man jàpp naa ne yaakaar naa ne Modou Kama du bind téere Modou Kama su bindee téere dinañu sonal ndax day ñëw wax su bëggee wax ci waaye ci guy ga dina ko indi Dakar ak la mu ak sab ba yaa cheikh dafa am lu ñuy dafa am tariqa boo xam ne rek dafa am yoon bu ñuy bindee téere dafa am yoon bu ñuy naqdee téere mënoo ñëw fii di ko naqd nag foog mu andil la tarajim lañ wax ci tarjumam bi yëpp déedéet mënoo tamit ñëw di ko accuser fii ne dafa xukma ci moom ndax mu jar ënd na fikram ba te xukma tax ko jóg moo amul fenn fu mu ñëwee di la wax naan borom xam sàngam nee na moom ci sàngam wala borom xam sàngam nee nañ moom ci sàngam da la indil na lii mooy li nga xam ne wax na ko ci waxam ñu mën cee dégg wala trop soo ñëwoon ci mabxas bi di ñu wax ne léegi ndax dañu loolu moo nekkoon xam-xam dañuy jàngat ndax lim ko saxalal ndax sax na loolu indiwu ko fenn da ngaa ñëw wax jàll indil na ko mbir ba pare nag bëggoo gëmloo nit ñi nag moom moo ko njëkk ki nga xam ne moom moo ko njëkk askanele li nga xam ne mooy wahdat wujud loolu mooy bi ci topp mooy ni Modou Kama nee na benn borom xam yëpp dañoo dëppoo ci ne kon Abu Yazid al-Bistami moom ku baax la woon amul kenn ku ko baddaa moom loolu la indi donte li nga xam ne moo tax a jóg téere bi nekkuloon loolu wala boog di tax a jóg mabxas bi nekkuloon ci wax lu ci tabde ko la ñàkkoo tabde wala borom xam li ñu ci wax li ci waxut loolu tax koon jóg waaye moom dafa ñëw daal ci raxaale loolu daa nekkoon borom xam yëpp ñoom ñoo ci dëppoo ci loolu wérut naam am na ñoo xam ne dañoo wutali lay ci wax yi nga xam ne waxal nañ ko Abu Yazid al-Bistami am na ñoo xam ne wutal nañ ko lay bal dañ ko ngaañ bal dañ ko tabde avant taqdis ashkhas dañoo te taqdis ashkhas encore une fois la ko taxoon a jug ci indi ki nga xam ne mooy Abu Yazid al-Bistami nekkuloon xukm ci moom comme ni mu ko waxee mu leer nañ nekkuloon saaga ko nekkul leen lu doon indi comme échantillon ci ñi nga xam ne jàpp na ne moom dafa bokk ci ñi nga xam ne ñoo tasaare al-wahdatu wujud al-hulul ak al-ittihad ci الرسالة القشيرية في page 395 دري أننا قال أبو عبد الرحمن السلمي في كتابه المحن وعنكر أهل بسطام على أبي يزيد البسطامي ما كان يقول حتى إنه ذكر للحسين بن عيسى أنه يقول لي معراج كما كان النبي صلى الله عليه وسلم معراج فأخرجوه من بسطام نينا وبسطام تبطم نيوم دندن إنكار دندن غاني أبا يزيد البسطامي كي ين وخ يو خامني كو دون وخ مو صاح باñ tuddal nañ ci mun Husayn ibn Isa nako Abu Yazid al-Bistami day wax ne moom dafa am mi'raj comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am ne woon comme ni yonent bi yéegi woon ca comme am na ko du ko da am na tamit loolu nee na ba ñu génne ko fa nga xam ne mooy Bistami ci al-Bidaya wa Nihaya ci mujallad 11 page 38 al-Hafiz ibn Kathir nee na al-Hafiz ibn Kathir rahimahullah nee na وقد حكي عنه شطحات ناقصات وقد تأولها كثير من الفقهاء والصوفية وحملوها على محامل بعيدة وقد قال بعضهم إنه قال ذلك في حال الاستلام القطع عن الوجود أو الفناء ومن العلماء من بدعه وخطأه وجعل ذلك من أكبر البدع وأنها تدل على اعتقاد فاسد كامل في القلب ظهر في أوقاته نانا موم دي
am na lu ñu toxal jële ci moom mu ay mbir yu yéeme yoo xam ne am na ñu bari ci fuqaha xam nañ ko ta'wil waaye sax ta'wil bi daal di koy jox ay déggin yu sori mu ne ñenn ci ñoom nee na sax moom daf ko wax ci xaal boo xam ne mooy xaalul fanaa fa la ko waxee xaal boo xam ne nekkatut waaye mu ne nag ñenn ci borom xam-xam yi dañ am na sax ñenn ci borom xam yi dañ koo tabdi daal di koy tabbiloo ci ñenn daal di koy tabbiloo ci nga xam ne mooy ñoomte ñu def ne ñu jàppe ne la mu wax dafa bokk ca bidaa yu gën a mag te la muy firnde mooy ab pas-pas gu bon goo xam daf ko nëbb ci xol ba wala boog ak pas-pas gu bon gu ñu nëbb ci xol bu génn ci waxtu bu mu war a génnee. Al-Hafiz Ibn Kathir al-Bidaaya wa Nihaaya mi ngi koy bind taqdis ashxaas waa ñu koy bind sax ba mu nekkoon ki njëkk ñëw te moom loolu tax ko jóg ba tey waaye su fekkoon si daf ko ñëw daal di def xukma ci moom am na ñu ko jiitu ci borom xam ñu def xukma ci moom indil ko mbir yooyu kon loolu xam naa ne quand day ñëw daal di cay dellu gën waaye mënut a taxaw di continuer di wax yu mel nii te genre affirmation yi dafay tàmbale di bari ci moom affirmer ne diw moo ko njëkk a def wala nee na borom xam yëpp wax lu baax ci moom mu ñu wax lu bon ci moom la su njëkk mooy ne dafa indi ab pas-pas indi ay mbir yoo xam ne nekkul moom moo ko askanele te lu mooy indi ci beneen point ba ñu waxoon mooy bal askanele kii nga xam ne mooy Abu Yazid al-Bistami nga xam ne ku ko dégg bëgg a daw ku ko dégg bëgg a yuuxu ña ko def mooy waa tasawuf ñoom ñoo ko askanele mbir yi man du ma tax jéem a insister ci ndax wér nekk mooy rut ci moom waaye ña def loolu mooy ñoom ñoo ko askanele mbir ya seeni boroomi xam-xam ñoo ko askanele kon ñooñu la ñuy dellu laaj ne ndax lañu wér na wala wérut xataa ci Ahmad Tijani dañ ko indi askanalel ko mbir yu yéeme mbir yu doy waar te maa ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla na fekk ne Abu Yazid al-Bistami lañ ko askanale ci loolu yëpp dara da ca defut waaye kon la ko bokk téere bii de taqdisul ashxaas indil nekkut loo xam ne moom moo ko inventé te indiwu ko ci ñaari téere comme ni ñu ko waxee bal ci yeneen i téere yoo xam ne seen téere suufee la bokkul ko indi te da koo tudd ci téere ba kama ñëw bëgg ñoo gëmloo ne ci ñaari téere la sukkandiku. gën a yéeme ci mbir mi mooy kama dafay ñëw jël li nga xam ne mooy ay mbir yoo xam ne du sax ŋàññ mu def ko ŋàññ mooy tudd diw daa di ne baayam ab majuus la daa di tuub mu ne loolu daf koo jël pour ŋàññ ko lu bon la mu indi ko fan la nekkee lu bon loolu te loolu amut nag li yéeme ci mbir mooy amul ku def tarjuma gisuguma ci li ma gisuma téere bu def tarjuma Abu Yazid al-Bistami loolu ne tudd na loolu ana la ca nekk lu bon mu indi jëmmi mu wax ne moom moo gën a siiw ñaari frèram ya mu jël ko daal koy def am ŋaañ wala lu ñu nekk ci moo gën a siiw la chaque ne Abu Yazid al-Bistami moo gën a siiw ñooñu ci fépp nag ci bépp domaine moo leen gën a siiw ana ngàññ bi ci loolu la léegi nañ indi nag wax yi nga xam ne moom la téere yi nga xam ne moom la taqdis ashxaas indi xanaa xam ne da koo gisuloon nañ ko wutal ngànt kon mu bañ wax ne dafa jàpp ci ñaari téere mooy Siyar A'lam Nubala ak al-Mawsu'a léegi ni des moom mu daal di koy indiwul benn téere boo xam ne téere suufi la ñooñu mu indi xam dari suufi et cetera ci loolu la jàppandu pour indi wax yii nii amul téere booy dem du tarjuma ni nañ ko ki nga xam ne mooy Abu Yazid al-Bistami lu la fekk ne ñu ngi ko fay indi am ñu koy saxalal am ñu ko koy weddil am ñu koy utiliser pour daal di dëgëral li nga xam ne aqidatu wahdatul wujud moo tax Cheikh Islam Taymi rahimahullah ci téere ma muy radd Achadiliya moo tax mu indi loolu pour wane leen ne mënoo leen ci jafandu su fekkoon ne da ngeen cee bëgg a jafandu sax loolu day bokk ci li nga xam ne da nga koy def dafa màndi woon mooy dañ ñëw ci ngant yi ko nit ñi indil ñenn ñi mooy màndi gi nga xam ne mooy nekkatut woon te màndi moom ñaari mbir ko mën a indi mooy am na màndi boo xam ne màndi physique la loo xam ne palpable la màndi boo xam ne ruuxaani lay doon loolu nañ ci ñëw waaye indil leen ba nekkoon mun leen cee tegtaloo ndax fekkoon ne wax yi ku ànd ak xelam la kon loolu dafay wane loolu kenn nekkut lu ñuy jël di ko riwaaye ba mën cee sukkandiku moo tax mu indi leen wax yi al-Bistami wane loolu noonu mun na leen cee jël di ko tegtaloo pour daal di dëgëral li ngeen bëgg indi kon dafa am ñu ko jël ay waxam yooyu xam moom lañ ko askanale daal di koy dëgër laa yow ci seen pas-pas borom xam-xam yi ñii daal di koy setal ñii ñëw
ci suufi daal di koy dëgëral di ko indi di ko bàkko ñële ñëw nag daal di ko am ñu ñëw daal di jàpp mbir ba jàpp ne lii moom moo ko wax te lii pas-pasal bu nëbb la wala pas-pas bu nekkoon ci moom la te wane aqidaam baaxul ñu daal di koy badda daal di dal ci li yéeme jege yéeme téere yi nga xam ne moom la taqdis ashxaas indi ci indi waxi albistami du benn du ñaar du ñett du ñeent du juróom te téere yee yu ci ëpp téere wa tasawuf la am ñoo xam ne ay nit ñu ñi nga xam ne ay nit ñu sori wala boog ñoo xam ne dañoo am neutralité mën nañu tudde ñu neutre waaye daal ñoom jàngat bay jàngat tasawuf du jàngatu naqd ñu ñëw askanele lii Abu Yazid bokk na ci ñi nga xam ne ñooy woy les orientalistes ñoom dañoo jàpp sax ñenn ci ñoom dañuy jàpp ne ki nga xam ne moo njëkk indi lii di waxtatu wujud mooy Abu Yazid al-Bistami téere bi xam ne ko bind benn orientaliste benn mustashriq ñoo Nicholson ca page li nga xam mooy page 24 téere mu tudd at-tasawwuf al-islami dana ci indil ne moom ki nga xam ne moo njëkk tasaar yi nga xam ne mooy wahdatul wujud ijtihaad jàpp ne moom ci jàppam dafa jàpp ne mooy Abu Yazid nga xam ne mooy Abu Yazid al-Bistami day jàpp ne moo ko indi taqdis al-ashxaas indi na ko ci référence mu nekk ab référence kon ne sax benn téere la indi dina doy ndaxte la mu bind ci ay paragraphe yu ndaw a ndaw la ci benn nit fekk indi nay téere benn téere dina doy waaye téere bal indul benn téere ñaama nañu ñaari téere indi Siyar A'lam Nubala ak Mawsu'a boo xam ne xamuñu ko bind ila axiri yi bokk na ci téere nga xam ne tudd na ko ba muy indi kan mooy Abu Yazid leen di way lañ koy askanale inna Mawsu'atul Mustashriqin indi page ba mooy 363 indi na li nga xam ne tasawwur islami wa taarixuhu indi daal di indi page indi na indi téere bi nga mooy al falsafatu suufiya fi islam bu Abdul Qadir Mahmoud indi page 309 indi téere bi nga xam ne téere bu siiw la ci xam kan mooy Tayfur an nuur min kalimati Tayfur tahqiq Abdurrahman al Badawi indi page nga xam ne mooy page 65 ak beneen téere mu tudd Shatahaatu Suufiya moom nag Abdurrahman Badawi moo ko mooy mu xaqiqu téere ba kon ana fii fu mu waxee ne kon dafa ñaari téere la indiwul yeneen i référence téere yi nga xam ne jëlee na fa mooy al-Luma ci page 461 ba ak 462 bal na ngay fekk ne wa tasawuf mbir yi nga xam ne indi na ko fii ñu baree bari indi nañ ko seeni téere di ko askanale ki nga xam ne mooy Abu Yazid ba mbir ma siiw lool ci moom ba ñenn ñi jàpp ne moo ko wax ñenn ñi ne su ko waxee dafa am nuñ ko mën a déggee li tax ndaxte am na yeneen wax yoo xam ne wax yu rafet la kon dinañu yéem lool wax yi mel nii nga xam ne comme xel du ko wax mun a jóge ci moom donte comme ni ko Ibnu Kathir waxee des fois dañ koy indil ay déggin yu sore ak wax jalam la nekk ca ñu est-ce que ne mbir yu mel nii ki nga xam ne mooy Abu Yazid al-Bistami bokk na ca tabaqaatu suufiya ca page 68 bokk na ci xilyatul awliya ca mujallad 10 page 33 bokk na risalatul qushariya ca page 63 bal sax dem naa ba yem ci ab wax joo xam ne ñu ngi koy askanale rek ci Ahmed Tidiane ci jawahirul maani muy wax ne kii ne mu askanale Abu Yazid am biir Abu Yazid dafa toogoon ak yàlla subhanahu wa taala ci xadara ba yàlla subhanahu wa taala ne ko yaa abda suu law azhartu masawika linnaasi la rajamuuka bilxijaara qaala huwa albistami wa izzatik ma law axbarta annaas bima kashafta lii min saati rahmatik ma abadaka minhum ahadun ittikaalan ala tilka arrahma fa qaala lahu subhanahu wa taala la tafal qaala lahu albistami fala tafal ant subhanallah aleyk la ilaha illa allah nee na ki nga xam ne mooy albistami dafa toogoon ak yàlla subhanahu wa taala allahu mustaan yàlla daane ko yow sama jàmbu bon bi su mu feeñaloon say ñaaw téfte ci nit ñi dana sànni xeer man Bistami daan na ko maa ngi waat ci sa kattan ne bis boo ko defee bis bu ma feeñalee li nga xam ne wan nga ma ko ci sa yaatuwaayu yërmande kenn dootu la jaamu ngir daane dañuy basé war ci sa yërmande kooku nen yàlla subhanahu wa taala ne ko du ko def mu ne ko yow tamit du ko def allahu mustaan waa lii nii su fekkee ne Abu Yazid moo ko wax fekkee Ahmed Tidiane moo doxal lii ci Abu Yazid wax ji nan lañ koy jëlee
wax ji ci jaaru nit ñan la mën a jóge kon ndax dañuy wax ni kon fekkee wax ji wér na jóge Cheikh Ahmed Tidiane dafa sosal ki Imam Yazid wala ñan lañu war a ŋàññe ñiy ñëw di ko askanale ay mbir wala ñiy ñëw sax di feeñal mbir yooyu ne mbir yooyu dafa nekk mbir yoo xam ne kenn waru ko wax kenn waru koo sax di tudd di jëmle ci kenn. buxtaan bi gën a mag ci nga xam ne indi na ko ci waxam ji mooy nee na Cheikh Ibn Taymiyya rahimahullah day wax ne wax subhaani wax ma fil janna illa allah nee na loolu Cheikh Ibn Taymiyya rahimahullah dafay wax ne dara nekku ca xaal la boo xam ne marxala la boo xam ne xaalu naaqis la waaye loolu dara nekku ca ndax loolu dafa bokk ci fana soo demee ci majmul fatawa ci page 8 ci mujallal di page 313 da ngay fekk Cheikh Ibn Taymiyya rahimahullah dafay ñëw di indi ñi nga xam ne ñooy askanale Abu Yazid ay mbir ba pare di ko wutale ngànt ko Cheikh Ibn Taymiyya day toxal su toxalee fa daal di indi nag moom lan la ban ra'y la ci am nee na walladina yadkuruna an abi yazid wa gayrihi kalimatin min ittihadi alxaas wa nafyi alfarqi ويعذرونه في ذلك يقولون إنه غاب عقله حتى قال عن الحق وسبحانه وما فيه الجبة إلا الله يقولون إن الحب إذا قوي على صاحبه وكان قلبه ضعيفا يغيب محبوبه عن حبه وموجوده عن وجوده ومذكوره عن ذكره حتى يفنى من لم يكن ويبقى من لم يزل من يوم xam ne tudd ko ni nga xam ne mooy waxi Abi Yazid ak ñeneen ci ay baat yoo xam ne la muy dellu mooy ittihaad mu ne ñooñu dañ koy tuddoo pat di leen wutali ngant la leen di wutal ngant mooy lan mooy ca baat yoo xam ne ñoom ñooy anal xaq ma yàlla subhaani ca la ñeel na ma sama manto bi leen nekk tudd yàlla mu ne ñooñu dañuy wax ne day taxal dañuy wax ne li nga xam ne mooy mbëggeel su demee ba kawe ba daal di foor ci nit ki xol ba daal di nekk moom mu nekk xolam nekk lu oyof wala xolam nekk lu faible day dem ba moom dafay jeex tàkk ci kam bëgg moom ndax mu day dem ba fàtte li nga xam mooy existence am ci existence kooku day dem ba fàtte sax moom boppam ci kooku moo day def li nga mooy fana mu ne day dem ba moom la xam ne mooy moo doon des moom day dem ba mel dootul deñ waaye mu ne fa mathalu hada al xaal Cheikh Sam tamit léegi muy wax mu ne fa mathalu hada al xaal allati yazulu fiha tamyizuhu bayna ar-rabbi wal abd wa bayna al ma'mur wal mahdhur laysat ilman wala xaqa mu ne waaye xaal bii nga xam ne xelu nit ka da ciy deñ day dem ba nit ka moom dootul mën a ràññee boroom ak jaam ak boroom dootul mën a ràññee la ñu digle la ñu tere mu ne loolu du xam-xam du dëgg allahu akbar kama nee nañu seytaan bi dafa ne lii lu baax la bal gaayatuhu annahu naqasa aqluhu alladi yufarriqu bihi bayna hada wa hada lañ ko mën a wax lu ndaw lañ ko mën a wax rek la sës lañ ko mën a seetal mooy lan daal ni kii xelam ba moo wàññeeku ba mutta ràññee ñaari mbir yi ndax xel bu mat mooy ràññee mbir yooyu kon xelam moo wàññeeku ak ndoxoo ko dugg ba mutta ràññee ñaari mbir yi wa gaayatuhu an yu'dhar la an yakuna qawluhu tahqiqa la nga xam ne sax moom la ñuy tamit mën ko wutal ci ngànt la ca gën a sës ci ngànt mooy la gën a sës ci mbir ya mooy wutal ko ngànt waaye nag duñ fa nekk moom daan waxam ji wax ju sew la wala joo xam ne dañ koo teg ci ay mbir yoo xam ne dañ koo dafa am nag taxqiq mu ne Cheikh Islam Taymiyya mii mooy wax subhaani kon si sam ma naan xaal naaqis mooy xaalu naaqis tam ci fil aql mooy nit ka dafa dof nit ki xelam moo manqué waaye waxul ne xaal la boo xam ne nit da cay egg wala boog dañ koy jaar wala marxala wala nit mun naa taxaw ne subhaani ñu ne kooku lu baax la loolu kufur ku ko wax te dofoo dangaa génn ci lislaam te borom xam-xam yi ko indil lii yëpp amul kenn ku ca taxaw ne mbir moom baax na moo xam al-Hafiz ibnu Hajar la moo xam Ibnul Jawzi la moo xam Cheikh Islam Taymiyya moo xam ki nga xam ne sax mooy al-Dhahabi lam la ko tudde ban sax ci Siirul A'laam Nubala mu ngi koy tudde Shatahatul Bistaamiyya amul kenn ku ca ñëw taxaw naan na mbir ba lu baax la wala mën nañ ko def bal dañ koy inkaar bu rëy waaye nag di jéem a ñenn ñi di ko wutal ay lay yu mel nii Cheikh Islam Taymiyya tudd waaye mukk naan nit taxaw naan subhaani loolu lu baax la am marxala boo xam ne nit mën na ca egg subhaanaka hada buhtaanun azim ragal yàlla sunu boroom bàyyi di sosol boroom xam-xam yi mbir bi nga xam ne tamit moom lañuy mujje mooy yàlla subhaanahu wa def ni nit saa yu bëggee daal di màbbal dëgg rek yàlla subhaanahu wa taala mooy jël làmmeñam mu ñu riir bay dëgg
soo gisee ñoom seen doxalin yëpp mooy danoon gëmloo nit ñi bëgg a gëmloo nit ñi ne ñu nañuy topp Cheikh Islam Taymi rahimahullah moom soxna ko ci waxam su fekkee Cheikh Islam Taymi nee na tasawufa wala boog li nga xam ne mooy tawassul xaraam ñu ne xaraam Cheikh Islam Taymi rahimahullah nee na lii di nga xam ne mooy loolu mooy lii di nga xam ne mooy bidaa lii gàmm bidaa ñu ne bidaa la di ko topp naam tey lii mu ñëw daal di saxal daan ne kon Cheikh Islam Taymi dina wax ay mbir borom xam ñi nga xam ne ñoo nekk ci ahlu sunna ma ca topp ndax moom moo nee ne Cheikh Islam Taymi rahimahullah ci wax moo dafa da wax ne Bistami ku baax la naam taqdisu ashxaas xam na loolu mais bëgg koo tudd ndax dafa ko teg Cheikh Islam Taymi rahimahullah tayib kon loolu la muy tekki mu ñëw bal taxal ne Cheikh Islam Taymi rahimahullah ku maanu la woon la muy wax da koy taxqiq ci dëgg la koy tegu du ñëw di ŋàññi kenn ndax wax na Cheikh Islam Taymi saa bu tuddee Bistami day tudd sur tamrid bal di ko wutali ngant noonu la ko kii nga xam ne ne az-Zahabi daal di defee kon loolu lay wane maanu gi ahlu sunna maanu mu teg ñi nga xam ne ñooy wax tasawuf loolu day wane tamit ne ahlu sunna kon ñoom la ñuy topp rek mooy dëgg donte ne Cheikh Islam Taymi rahimahullah la muy jàpp mooy dafa jàpp ne kon Bistami bi ay wax yii nii lañ ko ca saxal te mu wér ak njuumte la am na mbir yoo xam ne rëy na goo xam ne mënu koo askanale ki nga xam ne mooy al Bistami damay fekkoon ne wér na mën nañ ko wutal ngante na ko waxoon ci ak mandité da ko waxoon ci fekk mu ak ndofte waaye du xut ne lu mën a nekk la wala di ko rëyil bu mag kanaa la nga mujjee nag naan waaw diw de moo ko gën fuuf loolu wax joo xam ne du waxi dara laa yusum la yoon ne man joo xamoo ko gën kenn loolu mënoo koo xam yow te la nga indi sax ne nit moom la mun a gënee nit loolu moom moo gën a te yéeme sax ndax nit wax na ay mbir rek moom saa bi waxee naan dafa baax moom da indi nit wax na man def naa nangam yàlla moom gënal sàngam nga ne ma nit ki moom ko baaxal seex bi nokk na ko lañu xamee nit ku gën nit ak nit koo gënul waaye doon loolu nekkul woon sax mi nga xam ne mooy débat te loolu du xam-xam loolu du xam-xam li xam-xam mooy nekkoon xam-xam mooy ñëw andi ñu taxqiq wax yi nga xam ne askan nañ ko Abu Yazid al-Bistami ni wérut waaye dafa dañ na ci ba set wecc dara wéru ca loolu nga doon défendre ki mooy Abu Yazid al-Bistami te ñun loolu lañ ko yéene waaye du ñoo ne di sos di wax yi mbir di indi ay texte naan diw sàngam nee na nangam ci moom diw sàngam nee na ma nangam ci moom yooyu def ci nangam te Abu Yazid al-Bistami su fekkee ne wax yi ñu ko wax yépp dara wéru ca kon dafa dañ ba set wecc ci yéene seen pas-pas su fekkee ne liñ ko askanale wérut ci moom kon Abu Yazid al-Bistami mi bokk ci ahli sunnat wal jamaa bokkul ci yéen kon loolu su fekkee ne dañ ko askane moom moo ko wax su boobaa ngeen jël ko ànd ak moom ñun ñu amaajo ci moom waaye li nga xam ne mooy feeñ ci waxi borom yi xam-xam yi mooy ne nit la koo xam ne amoon nay wax yu baax amoon nay jëf yu baax yi nga xam ne nag mooy mun ko askanale mun na am ñu ci wér waaye nekk am ñu ci wérut mooy yi gën a rëy da nga xam ne moom comme xel ak ku noo ko yenn wax yi dinañ yéeme lool nga bëgg mën caa tabbi nañ yéemale fii ba beneen yoon topp ko ci beneen ci nga xam ne moo ci topp muy sama jum mooy Xallaaj barakallahu fikum assalaamu aleykum wa rahmatulah